bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. réew mbokk yi ñuy seetaan di ñu topp ci 24 médias ñu ngi leen di nuyu di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci 24 médias saa su ne seen émission li xew ci réew mi ñuy waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na actualité ci biir Sénégal ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonenteem bu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax këru diine yi fépp fu këru diine nekk ci réew mi ñu ngi leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla ndono li nga xamante ne moom la teg ci seen loxo. ñu leen di ñaanal fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ne naal nañ ko ngir liggéeyal ko diini ji sunu borom yéwénal ko ndax loolu mun a antu ndax jàpp nañ ne njëriñ képp lay jur ñuy ndokkeel ñëpp ci weeru koor bi di ñaan yàlla lépp luñ ci ñaan rek yàlla na ko sunu borom nangu mu nekk ay xéwal yoo xamante ne dina sawan ci biir réew mi tey ji nag ñu am gan bu spécial boo xamante ne ràññe nañ ko ci taxawaayam ci réew mi ci li nga xamante ne moom mooy engagement am en faveur des causes justes ñu koy wooyee Abdou Karim Gueye xurum xaq nekk bokk ci en tout cas nitu dëgg. alors ñu gis Abdou Karim Gueye ci ay terrain yu bëri ci diine ji mais également ci langue politique bi maanaam ci fépp foo xamante ne en tout cas soxla nañ taxawaay ci réew mi pour li nga xamante ne moom mooy le renforcement de la démocratie. Abdou Karim Gueye am ci ay gàllankoor yu bare mais terewul tey jii la gën a takku ngir daal di xeexal réew mi est-ce que mën nañ xam lan moo nekk force boobu cette force mentale fan la ko Abdou Karim Gueye jëlee. am Sénégalais boo xam ne moom du yem rek si waa këram ñi mu xam promotionnaire am yi ñëw bokkal ko lu leen daal rek daal na ko. dëgg la nekk ku am yitte loolu la ñu wax ko am yitte. dëgg la mooy Sénégalais bu am yitte. kii ku bëgg mbokk la kii ku baax la mais kii dafa am yitte kon am na lu mu ko ëppalee. am koo xam ne nag Sénégalais bi moom ki mu xam ak ki mu xamul la yemale. lu laal Sénégal rek intéressé na ko. kooku la tubaab di tuddee baatu patriote. patriote étymologiquement baat boobu nekkul loo xam ne dafa nekk comme genre ni ñu koy utiliser léegi parti politique bi nga bokk mu tudd patriote nga naan patriote déedéet. patriote mooy koo xamante ni au fait en réalité yii fii Sénégalais da laa ñor. sa réew da laa ñor. sa suuf da laa ñor. yàlla dafa def nag c'est ñoo Sénégal dëkk boo xamante ni ñun doomu Sénégal dafa am lu ñu fi fekk. nekk lu metti nag. muy Sénégalais en réalité moom de Sénégalais yi. ñu baal ma dëkkam ñoru ko. Sénégalais bëggul dëkkam. beneen dëkk la bëgg dem. Sénégal bëggul këyitam. këyitu beneen dëkk la bëgg. dëgg la Sénégal bëggul làkkam. làkku français anglais la bëgg. Sénégalais bëggul Sénégal dafa dem ba. en fait dafa bëggul moom environnement am ak société ni mu bindoo. ak ni ñu dundee ni nga xam ne politique yi yàqee nañ ko Sénégal dem na ba. le jeune sénégalais ñun dafa dem ba dañu ko endoctriné. bëggatuñ dara ci Sénégal. ku ci gis mi ngi fexe gis nga la preuve gis nga gaal yi. parce que gëm nañ ni dañ dem ba gis ne amatuñ espoir ci dëkk bi. alors lépp loo gis nag daa am fu muy commencé. parce que Malcolm X en réalité li ko commencé loo ci xeex bi mooy dafa mus a taxaw ci gaar bi ñuy xaar train bi di ñëw di waaj a jege si moom benn tubaab bu wax benn noir train bi fël noir bi dee. loolu moo ko indiwaat. tout à fait. Malcolm X loolu moo ko indiwaat mu commencé di gis li ñuy noir yi au fait li ñuy dund quoi loolu moo indi révolution bi. te révolution Malcolm X boobu moo dox ba dugal ko ci diine l'islam. ba mujj taxawal alxaq ba ni ñu ko reyee. donc pour wax rek ni ñun ni ñu dugal si mouvement yi. en étant rappeur xam nga tey moo ni Mengi Taam yi moo koy xam yàgg na mu nekk sama xarit yàgg na xam nga. nga xam ni en étant rappeur ñu nekk ci hip hop bi. di ci dund dëgg quoi di dund rap ci dëgg hardcore. xurum xaq yi conception rap bi. seet dëgg di ko xeexal la voix des sans voix. di dem ba loolu moo ñu dugaloon Y'en a marre. ñu nekk Y'en a marre dem ba gis ni peut-être principe bi bokkatul idéologie bokkatul. ñu créé nitu dëgg. nitu dëgg nag mooy Sénégal am na lépp. Sénégal am nañ Senghor borom xam-xam la. dëgg la kenn warante ko am nañ Cheikh Anta Diop borom xam-xam politique la. am nañ Serigne Touba Alaaji Malick borom xam-xam spirituel la. am nañu zircon Sénégal am na pétrole. dëgg la man gis naa ay documentaires yoo xam ne depuis 1960. ñi ngi dindi pétrole Sénégal di ko yóbbu. ci lu officieuse donc Sénégal am na richesse yëpp. or bi nga xam ni Sénégal Kanka Moussa. empire du Mali Sénégal ci la bokkoon. or ba mu jëlee woon di dem Màkka fu mu romb jaar ba or bi loolu oru Sabadola bi la. donc Sénégal yàgg na ay des milliers d'années am richesse. donc lan moo manqué Sénégal ba Sénégal mënul développé lan moo tax ñun mënuñu développé lan la parce que amuñu ay nitu dëgg. am nañ ko mais ñoom nitu dëgg yi dañoo taxaw croiser les bras. taxaw di seetal. ñu ne dafa jot nag nitu dëgg yi jug nag dem jëli taxaw ci instance de décision yi. dem taxaw nag imposer li nga xam ne muy suñu ngëm-ngëm yi. loolu moo ñu indi si combat yi. justement ci ngëm-ngëm boobu la ñuy wax parce que gis nañu une dose de spiritualité ci li nga xamante ni moom mooy sa combat. ma dégg la ci benn émission nga wax ne war nañoo fexe ba suñu diine ji. ñu élever ko au rang d'institution. pour que ñu gën leen a jëmal. est-ce que mën nga ñëwaat ci loolu. waaw xam nga dañuy wax souvent ne xam nga àdduna. gars dañuy wax naan politique ak diine bokkul. dëgg la naan non yaa ngi def politique bu ci dugal diine. dañu naxee loolu
mais politique àdduna yàlla dafa wàcce diine pour politique yàlla dafa wàcce diine pour defar àdduna. te politique pour defar àdduna la. te est-ce que am na ku daa defar yàlla. déedéet donc kon ñun bu ñu nee dañuy defar sans yàlla. loolu mooy indi problème bi au fait parce que dañuy indi la laïcité. mooy la religion de ceux qui n'ont pas de religion. maanaam ñi nga xam ne amuñu ngëm-ngëm ñoom nañ jàpp ci lii. ñun nag astasi bu Abdoulaye Jamian ñun dañuy jàpp ci buumu yàlla bi ñun nag ci buumu yàlla boobu loolu boobu foofu la ñuy jàpp ñun jàppuñu ci laïcité. buumu yàlla boobu yàlla moo ne jàpp lañ sama buum bi. ñun dañuy jàpp ci buumu yàlla boobu jëm xëcc jëm ci yàlla. léegi nag moo tax ñun dañuy xeex pour xam ni loi divine yi moo ëpp doole loi spirituelle yi yàlla wàcce moo ëpp doole loi yi nga xam ne mooy loi temporelle yi nga xamante ni ay nit ñoo ko créé yàlla moo bind doomu aadama xam nga par exemple boo jëndee portable dafa am mode d'emploi boo jëndee frigo day am mode d'emploi dañoo nan nga koy taalee nan la thermostat bi di doxee léegi nit nag yàlla da ko bind ba pare boole ko mode d'emploi tout à fait alxuraan expliqué ko nag ngay dundee nag ngay fan nga war nag ngay lekkee nag nga war a tëdd le prophète nous a tout appris ñoom dañoo ñëwoon les prophètes pour teg politique l'art de bien gérer la cité ñun ñëpp ñu bokk nekk dëkk ci jàmm nekk bu mucc ayib lii mooy politique dëgg-dëgg tout à fait léegi nag ñun nag suñu combat mooy pour Sénégalais yi comprendre ni ndekete diine mooy politique dëgg ñu xeex ba dindi idée bi ñu def suñu bopp gëmloo ñu ni diine ak politique bokkul ñu xam ni suñu diine yi dafa war a dañu bëgg mu formel c'est pas normal ñu nekk dëkk boo xam ne nous sommes 95% de musulmans 5% de chrétiens am lu ñu gëm ba noppi te ñun suñu ngëm-ngëm yi suñu kër lay yam suñu église lay yam suñu jàkka lay yam suñu te ñun diine bi fi ñuy nattee ci contribuable bi ñun ñëpp ci institution yi constitution yi suñu xaax ñi koy natt ba pare di fay ñuy doxal te ñooñu doxal ñun ci li ñu gëm loolu dañ ko war a xeex mu daj dégg naa sax d'ailleurs ngay wax ne war nañ ko fexe ba dans les établissements sax ñu dugal ko fa ñun loolu la ñuy gëm man ñun suñu combat loolu la sax dañu gëm ni kenn dàqul defar yàlla dañu gëm ni politique moo tax alxuraan wàcc moo tax bible wàcc pour defar kon loolu dañ ko war a imposer fexe ba nax bi ñu tubaab yi nax ñu dindi ko ba gëmloo ñi ñu xam ni suñu religion yi mooy suñu mucc moo ñu dimbali fii ak l'au-delà léegi nag ci loolu lañ mën a topp def ci politique boo xam ne am président bu ragal yàlla président bu gëm yàlla président boo xam ne ci dina lay jokku ñoo xam ne kii dina ragal caisse noire dina ragal xam nga li Omar li kii no Al-Farouq doon wax Cheikh Omar Bun Khattab naan moom nguuram bi nga ko falee mi ngi naan fas bu am problème ay milliers de kilomètres tant que dugg ci benn pont kale fa rek moom ci loolu dañ ko koy laaj yow donc maanaam ragal yàlla boobu noonu xam nga xam ne dañuy wax ni kii jiital ba pare ragal yàlla moom la ñuy xeex pour mu nekk loo xamante ni Sénégal yëpp dañuy xam ni kenn dootul am sañ-sañu foofu parce que nit su amul diine rek mala la parce que nit li ko utaleeg mala loolu la mooy diine mooy xel mooy conscience loolu mooy diine mooy li nga xam ne nga gëm ni yow da ngay dekkiwaat sa kanam borom nga gëm ni da ngay rendre compte nga xam ni jox nañu alalu réew ñëpp a natt jaaykatu café bi jaaykatu café Touba bi jaaykatu beñe bi kii nga xam ne mi ngi yalwaan ñëpp ku jënd cigarette rek dagg nañ ko TVA dagg nañ ko impôt yooyu yëpp la ñuy dajale jox la ci oto loger la suñu palais assurer sa essence assurer sa sécurité Macky Sall laax bi muy lekk balaa mu koo lekk ñetti nit nañ ko ñam pour bu amee poison ñoom ñu dee loolu defuñu ko parce que am Macky Sall la defuñu ko pour daf leen neex parce que institution yi dañuy protéger dañ ko def parce que dañ institution bi dafa nekk loo xamante ni loolu léegi cër boobu ñu jox institution bi dañ ko war a fexe teg ko ci li nga xamante ni mooy dellu ci yàlla loolu nag ñun ñëpp nag dañu participer ci loolu gendarme bi taxaw buntu palais il est prêt à sacrifier sa vie pour défendre institution yooyu kooku dañ koy fay ñun ñoo koy fay kon kooku dafa war a taxaw sàmm suñu ngëm ñun warul sàmm république kese parce que république méngoowul ak suñu ngëm-ngëm wala su ko méngoo ici adapté wuñ ko carrément parce que tubaab dañ ne la religion les religions suivent la république suit la franc-maçonnerie tout à fait gis nga donc kon loolu c'est à combattre c'est à communiquer pour Sénégalais yi xam ñun ñu gëm ñu xam nous sommes des musulmans ñoom chrétiens yi ñu booloo ñu xam ni ñun fi ñu jëm ñii fa ñu jëmee mooy fexe ba déraciner ñu suñu ngëm-ngëm yi donc loolu moo tax ñun ñu ne ñu taxaw ci côté spiritualité bi di ci gën a insister moo tax ñu nekk ci langue politique bi di wax mais ñun ay activistes lañ bu ñu politiquer rek parce que dañoo am yaakaar ni kàddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mën nañ ko jibal ci parlement yi mën nañ ko jibal ci conseil des ministres mën nañ ko jibal mën nañ am président boo xam ne day jàng alxuraan président boo xam day toog teg xasida Serigne Touba xasida Alaaji Malick yeete ko ñu fexe ba alxuraan yi dugg ci école yi fexe ba prof catéchisme am dugg ci école chrétien ñu jàngal leen seen catéchisme ñu fexe ba xam nga keroog yaa ngi gis dialogue bi li ñu njëkk a def mooy dañ ne dañuy jël kàddu ñu jox ko nitu diine yi ñu jox chrétiens yi jox musulmans yi nit ñi yaakaar ci ñoom diine donc kon ñooñu xam nga du ñu ndaw parce que ñoom ñooy jiitu ci lépp ni ñeen jiitee ci lépp nag noonu la ñu war a fexe ñu jiitu ci fépp nag tout à fait moo ñu suñu ndimbal quoi tout à fait alors Abdou Karim ñu xuus rapidement xam nañ ne waxtu bi xoj nañu te xam naa ne da nga nekk ci yoon alors ñu dugg ci situation politique au Sénégal yow récemment lañ la élargir yow ak professeur Cheikh Oumar Diagne ak ñeneen mais ba léegi des na ci nitu dëgg Ousmane Sarr mu ngi ci biir mais également Bayna Gueye ñu gis la nga am loo ci wax lool donc askanale ko ki nga xamante mooy Barthélémy Dias mën nga revenir rapidement ci waaw non xam nga Barth dama wax ma ni Barth li ko dal mooy dafa ñàkk ñànki
dama ko wax souvent ma ne Barth bu moytuwul sax Barth amoon na dignité mais amoon na personnalité mais waxtuma la personnalité ñàkk na ko mais dignité la ñun on l'estimait parce que xam nañu nitu principe la parce que xam nañu mais politique machiavélique bi mu gëm il est loyal ci li mu gëm moom mais politique boobu noonu moom ñun gëmuñ ko dëgg la mais leader yi nga xam ne ñun ñoom lañ topp yaakaar ci ñoom li ñu gëm ñoom ñoo ko yaatal bi ñu ko yaatalee ñun taxawoon nañ contesté ko sax mais n'empêche que gars yi ils ont imposé ñu fexe ba jox ko mairie Dakar jox ko yi mu taxaw yëpp ñun gëm nañ wax nañ ko bu yàgg ne Sonko bu àndoon ak Yaawu Jàll wala mu ànd ak Mbaye Peex sax ñooñu ñooy nekk maire Dakar ñooñu ñooy nekk député ñooy nekk assemblée nationale donc kon xam nañ ku nekk la nga yor ko la ko jox et si yàlla defee nag war nañ certes war nañ noonu la waroon demee peut-être leçon la bu ñuy jàng ñun ñëpp xam ne lu war a am day am àlakulli peut-être ñoom dañu waroon nekk maire Dakar kenn mu si dara mais bu mu ci boole nag ne day nuire na ànd ak dal qui se ressaisit tout à fait mu ànd ak dal parce que fii àdduna la te àdduna dafa gudd temps on sait jamais Barth mën na dem sax après ba juwaat ak waa parce que juwaat ak gars yi donc kon qui se ressaisit man dama ni dem ba toll si ay ñëw di saboter ay meeting di ànd ak ay nit seen oto di def loolu bassesse boobu ñun dépassé nañ ko politique bi ñu toll actuellement mooy le don de soi xale yi daje ñun di ànd kenn joxu ne fukki man maa ngi ni ñëw di campagne si fii Mbour laa nekk nii kenn joxu ma fukki dërëm xam nga man samay moyen propre moyen suñu mouvement ñooy kolo ak ay quelques nit yoo xam ne bokkuñu benn mouvement ñooy taxale ne la Karim am defal lii si campagne wala benn Abdou Fall mouvement ni tudde gi ñëw jox la benn Mour Mbaye keneen woote la fii jox la yooyu ci yooyu la ñuy taxale jaay suñuy t-shirt après di def suñuy campagne boobu kii jël otoom ñu jël def suñu essence xam dem taxaw di campagne pour sensibiliser Sénégal yi ne leen Sénégal dafa toll ci moment bu am doole donc kon Barth moom dafa war a comprendre ni ñun bu fekkee dafa yaakaar ni dafa am lenn loo xam ne moo tax ñuy jug rek nax na boppam politique bi ñuy def ñun désintéressement total la loolu moo tax parce que dañoo comprendre au vrai sens du mot lan mooy la politique étymologiquement ñu taxaw si Sénégal dañ ci soog a jot nag léegi retard boobu nag ñu tardé te moom ñoom ñu tardé Sénégal ñoom parce que moom dafa ni la fois passée bi muy dal kaw Sonko dafa ni Sonko Sénégal kenn moo fa da dund lu méttee métti ci politique mu ne Mamadou Dia la waaw boobu mi ngi sànni xeet Sonko mais dama ko doon xamal ni ko Mamadou Dia boobu noonu li ko dal lu métti noonu moom parti bi mu bokk adhéré fa kooku moo ko teg loolu dëgg la muy Senghor donc kon moom mi ngi nampatalu ci ki lor Mamadou Dia moom mi ngi nampatalee foofu noonu kon moom waroon na am gàcce sax taxaw di fësal li Mamadou Dia dund parce que li Mamadou Dia dund Senghor moo ko teg te Barth PS la bokk te mi ngi prôné yooyu ci yooyu la bokkoon PS la bokkoon et tout te mu nekk koo xam ne école du parti la jaar PS moo ko yar te ku la yar jox la jikkoom donc kon ñun xam nañ bu yàgg ni peut-être mën na demee nii bettuñu mais peut-être Sénégalais mënuñu woon conscience ci loolu mais moo tax ñun ñu bëgg moo tax mu tooñ dafa tooñ suñu frère nga xam ni mouvement Nittu Dëgg la bokk tudd Bayna Gueye ñoom ñu bokk koñ Bayna Gueye suñu frère la ñu bokk koñ ñoom seen kër yi sorewul Barth xam na Bayna bu baax Bayna yàgg na ñëw ci mairie bi xam ko Bayna dafa nekkoon ko xam aussi da doon jàppale waa parti waa Pastef si seen militants yi si affaire locales yi seen législatif yi foofu noonu ci locales yi élection locale yi ci maire bi Barth ci gisee Bayna dafa am yu bëri yoo xam daa aussi ànd parce que musul gëm politique bu Barth man mii sax dafa ma ko wax mu dal affaire yooyu Bayna nag moom Barth dafa ñëw fekk mu toog ay nitam xam nga ba ay garde corps Barth ñëw jàpp ko jàpp ni parce que Bayna dañoo toog Bayna julli ji si jàkka ji timis fekk ko fa waaw dafa jóg julli tamis rek gars yi ñëw jàpp ay ñi mu àndoon ay xaritam yóbbu leen bi ñu leen yóbbee Bayna génn laajte ñu ne ko sa gars yi garde corps Barth yi ñoo leen jàpp mu dem ci buntu kër gi di kaas ñooñu jàpp ko boole ko si Barth ne dañu doon taal këram kër gu am ay caméra de surveillance mais bu ñuy taal sa kër kan mooy taal sa kër Bayna nga xam yaayam xam papam ngeen jàkkaarloo kër ngeen bokk nga xam logique c'est-à-dire même bu loolu ñun Nittu Dëgg ñun duñu ànd kuy taal ñun ku ñu xam ne ñun mënuñu woote wu diine ba noppi di yàq ñun duñu lor kenn te lan moo tax Barth maanaam Barth ban degré la fi war a am fan la fi war a toll moment boobu noonu ci li ñuy def ñun ba mu war ñu teral ñuy taal këram bu ñu xoolee côté boobu rek déjà rek dañuy xam ni loolu c'est du n'importe quoi léegi respect bu mu war a delloo boppam moom waxuma sax ñun mais ne serait-ce que les Sénégalais yi nga xam ne faruñu benn parti faruñu fenn te doon nañ parrainé gëm ko doon nañ faaj pour moom ànd ak Ousmane Sonko moom def ko député def ko maire war na tax moom kii se ressaisit tout à fait donc Abdou Karim ñu dem directement ci li nga xamante ni moom mooy yow xam nga ne victime nga ci li nga xamante ni moom mooy les bavures policières donc arrestation arbitraire yi et tout comme ni nga ko waxee waa Nittu Dëgg aussi am nañ ci seen wàll ñu xëy président de la République daal di décréter li nga xamante ni moom moo du ma ne décréter mais en tout cas imposé nañu une loi d'amnistie bu ñu adopté ko à l'Assemblée nationale yow avec le recul est-ce que yow jàpp nga ne lim ko jaral bu ñu imposé ko Sénégalais yi ndax aussi bu fekkee ne ay changement de régime am na warul jaral Sénégalais aussi ñu fexe ba loolu ñu indiwaat ko ne serait-ce que pour la vérité de l'histoire mais loolu suñu combat la loolu suñu combat la ñu loolu dama la koy wax xam nga loi la rek dama la wax gis nga mon frère esclavage loi la woon dëgg la apartheid li muy métti loi la woon dëgg la xam nga esclavage 350 ans la xaw ma 300 ans mais esclave loi la woon dañ ko voté woon ci parlement loi nangam décret nangam ak nangam nit ku ñuul dañ ko moom jaam la ku ñu jëlee fii indi c'est écrit noir sur blanc esclavage loi la woon apartheid xam nga tubaab bi la moo leen indi woon Afrique du Sud naan ndox dañoo nekk ci gaal gi mar naan ba amuñu ndox ñu ne suuf bu njëkk jot dañu fay wàcc
pour lu yéen ci dox ñu wàcc Afrique du Sud di ut ndox Afrique du Sud neex ñu toog noonu lañ def ba apartheid am Afrique du Sud ñu dem ba moom dëkk bi dem ba beddi noir yi dëkk boo juddoo màggee fa yaroo ko moom ko ñu ñëw ne la fii yow doo bokk ci oto bi doo dugg fi nga yem du sotti ñuy rey donc pour wax la mais ba pare rédiger ay loi teg ay loi imposer ko ba apartheid di dox loi la woon dañ ko dindi kon waxatuma la ak amnistie loi la rek bu ñu amee parlement bu digne de son nom ay député yu digne de leur nom dañuy ñëw ci parlement abrogé loi bi dafa ay loi proposition de loi yoo xam day dindi amnistie bi tëbal ko man nag bañu ma ko baale li ma waxoon lay waxaat rek ñun bañuñu ko baale parce que gisuma benn dëkk bu ñu defar ci defante ci ay xeex ci ay xëccoo ci ay dóor kii jàpp daax ji kay amuñu jot boobu on n'a pas ce temps dañu nekk ci ay retard 65 ans amuñu temps ne fi di daax ji ay sàcc déedéet mais nañ xam ne ñoom balaa ma laa baal ma xam li nga def ñu fexe ba justice bi ñoom kii falu fii nekk njiitu Sénégal moom mooy jàppaate du moom mooy bàyyiwaate xaaruñ ci moom muy jàpp kenn président dañu bëgg président bi su ñëwee mu ne mooy li ñuy wax naan république état de droit la état de droit mooy trois pouvoirs yu indépendance pouvoir judiciaire pouvoir exécutif pouvoir législatif maanaam indépendance boobu ñu jox ci pouvoir yi judiciaire bi justice bi moom boppam ba nga xam ne suy réagir kenn du ne président mooy réagir fii da ngay toog léegi le président ne allo jàppal Karim ñu jàpp Karim bàyyi leen gars yi ñu bàyyi leen loolu bu fekkee dafa amaat ci régime bii di ñëwaat ñu xam rupture amul kon li ñuy campagne yi amul donc kon dañoo bëgg ñun bu président bi ñëwee teg institution yu forte yoo xamante ni dañuy dëgër këcc ñoom bu ñu taxawee ñoom ba def institution yu dëgër ba dëgër këcc ñoom bu ñu jógee di topp ku def dara bi ñu ko jàppee kenn du ne président moo la def bi ñu ko jàppee ñun mën na def clémence président bu ñu ko tëjee président mën na la jéggal yàlla may na ko pouvoir boobu mu jéggal leen bu ñu leen jéggalee ñoo xam ne ñoom lii ñoom ñoo ko fi defoon comme ça ñu mën a yem réglé parce que tamit ay doomu jàmbur ñoo si dee. tout à fait léegi nag li ci des pour ñi dee ñi dese de. pour man ku xeexal sa réew. kenn mënu laa fay. Rasulullah sallam dafa ni. mu ne ku ñu nangu sa alal nga xeex ci ba dee da ngaa shahid. dëgg la àjjana nag kenn mënu koo fayee àdduna. dëgg la àjjana. mais au moins ñu indemniser leen quand même. moom laay wax ni c'est-à-dire léegi nag le président man am naa yaakaar ci Diomaye Faye. moo tax may campagne nii. dëgg la dëgg la li ma yaakaar ci moom tax ma jug. bàyyiwuma leen ak xew mi ne ci di dox ko wax. dama am yaakaar ni li ma gëm ci diine gëm ko ci patriotisme gëm ko ci sellal ak dëggu ak fexe ba 83 morts moo am ci affaire yi. kenn ku nekk kër gu am deele yaay kenn mënu ko delloo ci doomam. mais au moins état jël 1 milliard. jox ko si waa kër googu. dëgg la jël xool ku fa xaw a taxaw ci xam-xam. ñu jël ko boole ko si état mu liggéey jox ko passeport diplomatique. teg leen si condition yu baax 83 milliards du dara si état. dëgg la du dara si état parce que ba kenn mënu ko delloo si mais au moins. dañ jàngal jeunesse sénégalais ñu gën a xam lan mooy patriotisme. xam ne xeexal sa réew du perte. parce que da ngay dégg à chaque fois parti beneen côté bi dañ naan ku xeex maanaam kuy xeex ku ci dee yaa perte. donc c'est archi faux ku dee pertoo. ah man de Karim su ma dee pertement àdduna pertement laaxira parce que xam naa li may tax a jóg. parce que mënoo jóg sa dëkk ñu noot la ay ati téye sa pétrole téye sa gaz téye sa zircon sa uranium sa fer sa président nekk mindaanu tubaab bi ay néocolonialiste nga ñëw di xeex yow pour bañ a bàyyi immigration clandestine ngay xeex pour boo jógee guerre nekk soldat bu ñu la amputé nga bàyyi di yalwaan ci internet ngay xeex pour moom sa bopp moom sa diine gëm sa bopp sa parlement méndoo yow nga ngay xeex pour sa liberté d'expression ñu ray la si ñoo la safara ngay jëm xanaa yàlla amatul wax dëgg yàlla yenul maanaam loolu nag moo tax ma bëgg ñu def aussi commémoration xam nga xam dañuy ñëw tudd leen ay rue wan leen ni kat ne leen Cheikh Wade mii dee Parcelles Assainies kat du ko ndaw la ko taxoon a jóg yor drapeau Sénégal ñu dóor ko bal mu daanu loolu moo tax ñu war a taxaw tey dem Parcelles siggil waa Parcelles mu nekk koo xam il a dafa def participation bakkanam la participer ci nga xam mooy révolution au Sénégal seen famille nekk fenn boo xam fa la ñuy jaare am teranga ba faw liggéey bokk ci dëkk bi Sénégal yi xam lan mooy rôle patriotique loolu moom lañ ñu ngi koy ñaan président bi te xam nañ incha allah dañ si yàlla nañu yàlla may ndam rek amiin yàlla ko suñu borom alors Karim ma bokk ci ñi nga xamante ni xaw ma ndax di nga partager sama point de vue Sénégal dafa nekk ci guuta depuis presque 2021 c'est sûr donc ma gëm ne jot na quand même ñu aménager une porte de sortie pour le président parce que giitangaas bi ñu nekk nii quand même leneen gën na ko mais bu ñu toppee di ko tëkku donc moom aussi dafay continuer di braquer ma jàpp ne opposition fi mu toll nii war nañoo gën a assouplir affaire yi dëgg la créer ko une porte de sortie mais en réalité Sénégal sax moo sox man boo déggee man boo seetee sama interview loolu dama ko expliquer quoi ça indi na polémique bu bari nag gars yi di expliquer man dama ni man en réalité dañ fiy jëlee Macky Sall pour teg fi Sonko wala pour teg fi waa Pastef pour teg fi projet bi pour teg fi Diomaye Faye par exemple Diomaye Faye lan moo tax ñu tànn ko parce que dañoo jàpp moo gën ki fi ne gën nag ngëneel gi ci jikko la du ñuy sangu di ko simmi te jikko mooy li ñu ko ji alors foofu la jikko jógee loo xam dafa nekk ci nit ki quoi c'est-à-dire man damaa jàpp ni ñoom am nañ ay vertus yu nekk si ñoom ñu war a jël pouvoir bi ñoom ñoo gën a méngoo ñoo gën a jege diine ndax man Sonko jiite na ma man timis ma dégg ko mu tari saar boo xam ni Macky Sall ferewul ijji mënu koo wax Macky Sall salaatu ala fatiha lay wax waaw comprendre dégg nañ ko foo ferewul ijji waaw comprendre mënul sax julli si yonante bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim allahumma salli salaatu mu naan salaatu ala fatiha c'est-à-dire xamul sax nu ñuy jullee si yonante bi tu vois ce que je veux dire donc kon kooku ñun loolu dañu war a jógee si erreur yooyu noonu di fal nit koo xamante ni amul dara ci diine xamewul sax baa
ba te su doon en français la mu def benn faute grammaticale gars yi garaawal ko te loolu jëmee ko fenn en réalité li nga xam moo mën a dimbali nit ba pas-pasam defaru mooy mu am diine léegi nag man dama jàpp ni bu fekkee ni ñooñu am nañ diine boobu nekk si ñoom mënuñu nekk koo xamante ne dañuy nekk fi di defante dëgg la dañ koy tendre la main fa la Sénégal toll dañu war a waxtaane Sénégal ñoom dañoo war a waxtaane Macky Sall yaatal Sénégal dafa soxla Sénégal ñi dañu sonn depuis 2021 ba tey ay élections yu reporté pousse nañ ko aj nañ ko conseil constitutionnel jàppal bàyyi am jaay joxal jóob bi ñi dañoo dem ba dañoo sonn li ñu soxla fi mu toll nii xam mooy lan mooy gars yi nañ ibil Macky Sall tendre ko la main dëgg la may ko porte sortie mu dem ci jàmm Sénégal siggi rek la ci am c'est le Sénégal qui gagnera ñoom ñu jël pouvoir bi ci jàmm ñi dañuy dem voté yi moom aussi mu respecté décision conseil constitutionnel bi gars yi dem élection le 24 kon ni ñu ko jàppee ni ñu voté massivement dinañ gis ni peuple bi jógee du doon vote référendum lay doon humiliation lay nekk ñoom nañ xam 80% premier tour man maa la wax loolu ñu jógee ci def passation de service yi 4 avril ñu taxaw def suñu fête de l'indépendance Diomaye Faye nekk président Sénégal ñu jublu ci liggéey bi parce que on a perdu beaucoup de temps ñu bàyyi Macky Sall mu dem bu rafet nañ ko dimbali bàyyi ko mu dem bu rafet ñuy soog lu ñuy wax lu ñuy def ñu soog koy def man loolu laa gëm parce que lii yëpp li ko indi yëpp mooy siisu bi ay non xam nga duñu baal kii dañuy baal kee yow balaa ngaa wax ne fa balaa nga naan ne fa dëgg la nekkoo fa jërëjëf Abdou Karim ñu jeexale ak ñaari tomb yi nga xam naa da nga koy boolewaale rek benn bi muy yow nga ràññeeku woon ci xeex en tout cas dérive régime Abdoulaye Wade ci njeexitalam donc tey ji waa PDS continuer ci seen logique de vouloir en tout cas arrêter le processus électoral parce que loolu la ñu seetlu parce que su ma juumul information bi wadd na sànq comme quoi la Cour suprême dina statuer le vendredi prochain pour xool ndax dinañ mën a dinañ jox dëgg wala ñu sànni li nga xamante ne moom la ñu déposé comme requête alors boole aussi nit ñi xaar la sortie de Sonko ak ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye d'autant plus que loi d'amnistie bi adopté nañ ko on se pose la question lan la ñuy defati prison ñaar yooyu waaw déjà man xam nga man waa PDS xam nga man moom la wax di Sanex waxoon Sanex waxoon ndaw si kooku dama ko laissé total xam nga man waa PDS man moo leen bàyyee daa yàgg parce que ñun dañoo xeex Abdoulaye Wade yu ñun ñoo xeex ticket 25% sinon heure yi Karim Wade mooy président Sénégal ñun le 22 dañu jàppoon voilà man policier dañu ma dóor ba taay ci régime Abdoulaye Wade ñun manifesté nañu ba taay ci régime Abdoulaye Wade ak Y'en a marre donc kon ñun dañoo xeex parce que dañoo xamoon danger bi ab Karim bi kii nekkoon Abdoulaye Wade ak ni mu bëggoon imposer doomam te ba léegi ni Abdoulaye Wade mi ngi comploté Sénégalais yi di leen wor Abdoulaye Wade gëm ni Karim rek moo war a nekk président Sénégal nekk mag moo xam ni màggetum bandi moo tax muy comploté Sénégalais yi ay le protocole de Conakry Abdoulaye lu fi xew moom la tey bu politique Sénégal melee nii administration bi yàqu ay DG ay DG bu ay kii dem di wàcc ci mbedd bi di campagne institution yi di campagne gendarmerie di def di faire la gendarmerie fait de la politique la police fait de la politique l'administration fait de la politique ay préfet yoo xam dañuy jël ay kii yoo arrêté yoo xam ne dañuy def de la politique ay arrêté Ousmane Ngom ngi fii fàttewuñ ko comprendre dégg yooyu noonu Abdoulaye Wade moom moo jur Karim Wade dëgg la biologiquement mais moo jur nu mu tudd Macky Sall moo jur Idrissa Seck mi nga xam moom dafa ñëw taxaw ne moom moo ñuy wax fan la ñuy jublu quoi Bakka wala Makka moom léegi romb na politique moom ne dafa ñuy wax léegi jublu leen Bakka c'est-à-dire pour waxal genre nit yoo xam ne ñoom xalaatuñu woon dans l'histoire que dinañ am nit yu mel nii ci politique bu Sénégal certes que PS baaxuñu yàgg nañ def du n'importe quoi liggéeyuñu mais au moins amoon nañu rigueur ci administration yi cëraloon administration yi parce que Abdou Diouf était un administrateur koo xam si administration bi la doon liggéey il était gouverneur préfet et tout il avait compris loo xam ni dañu amoon tuuti retenu ci bañ a dugal administration bi ci politique mais xam nga ne bu élection jotee ngeen ne direct DG dem leen ngeen campagne ku campagne ma daax la ku ko ñëwul sa gox ma daax la loolu mooy bu leen liggéey loolu nag Abdoulaye da ko fi commencé ay doomam topp ko Macky Sall topp ko Macky Sall mii ñoom ni ñu ko doon xeexee di ko xoñoñal mu dem ba nekk président assemblée ñu koy xeex pour jëlee ko fi loolu moo tax Sénégalais yi sot voté ko naka ndox bu sedd bu rey yoo la PDS nag yàpp bu ñu yàpp mënul weesu Karim Wade bi ñu ko jàppee Sénégal yëpp demande sociale la woon na Karim Wade ni ñu ko fi Souleymane Jules Diop mii nekk fi nekk très de loin ngeen jégal ma ci baat bi ñeme yàlla chaque jour Karim Wade yor na fii yor na compte nangam fële yor na nangam wax ba ñu ko jëlee bañ faloo ba Macky Sall faloo da koo jëlee indi ko Karim Wade jàpp ko tëj ñoom mënuñu génnee sax dànq ci Karim Wade càcc gi mu sàcc benn dànq bi néew ñu Karim Wade sàcc dànq bii nii Karim ko sàccoon comprendre c'est-à-dire loolu c'est parce que ñoom seen incompétence la parce que ils sont très forts en matière de vol ay sàcc lañ parce que loolu muy Serigne Abdou Lahad doon wax rek tubaab loolu lay jàngal ñett yi lay jàngal primaire secondaire ak enseignement supérieur mooy université primaire mooy nga fexe ba kenn du la mën a nax secondaire mooy nga mën a nax ku ne université mooy koo nax ba àdduna tukki du xam ne nax nga loolu Serigne Abdou Lahad loolu wax Serigne Abdou Lahad moo wax loolu te en réalité naxaate dëggantaan mais comme banque nii rek banque nga dem banque ci nga def prêt
yow nga dem dugal sa xaalis banque balaa nga cee jot tey nga dee. ah oui nga ñëw soxla 100 francs ñu ne juróom la ñu mën a jox te yaa ko moom. loolu ndax mënul weesu la. laajal madame Faye ba xam. merci donc alors loolu nag laa expliqué ma ne tey kon ñun man mënuma comprendre man comprendre naa ne ñoom ci ñoom la politique bu bon bi di yam. dëgg la politique machiavélique bi nga xamante ni dundee askan wi la. sucer le sang du peuple. dëkk boo xam ne dañoo sonn foofu la yem ñoom dañoo nekk di liggéeyal France dañoo nekk di topp ci loo xam du dëgg. Abdoulaye bi ñu commencé am problème France sax mooy bi ko français yi commencé wan ne ko ñun gëmuñu Karim Wade. dëgg la li mu def Kadhafi ñëpp gis nañ ko. dëgg la li tax mu def ko Kadhafi français dañ ko assuré ne ko dañ jàppale Karim Wade mu nekk président. ba léegi Abdoulaye mi ngi dox pour Karim Wade nekk président Sénégal. Abdoulaye Wade moo def protocole de même 2019 bu Macky Sall gagné élection yi loxo Abdoulaye mi ngi si. oui c'est vrai mu ñëw naan lakk leen bureau de vote yi. donc kon kooku moo ñu indil problème yi yëpp. as dëkk nag soo ko bëggee rey da ngay dem ca ndey ja. dëgg la nday caay géeg li ñu nekk coono bi ñu nekk nii Abdoulaye da cee am cër bu am solo. donc kon ñun mënuñu taxaw Karim Wade ñëw jékki-jékki jël nañ dellan boobu mel ni fantôme di tiital suñu doom yi naan day dellu si waat ca toll nañ ay ati at dégguñ ko gisuñ ko noonu dañuy waxante dëgg il faut c'est la vérité le courage de le dire nekk Qatar nekk des milliers de kilomètres defaloo dara Sénégal lu ne xew na fi posté woo defoo waxoo defoo vidéo defoo dara pendant 8 ans nga xëy benn jour rek commencé ne da ngay ñëw élection ñu tax ñu ne yooyu yaay tax ñu report def ay report des élections présidentielles xam nañ ni peut-être loolu nekk na alibi rek quoi boo xam ni état du Sénégal jël nañ ko comme prétexte mais xam nañ loolu taxu leen a jóg mais yëpp bu ñu waa PDS yëpp nga xam ne ñoom seen député yi parlement bi seen député yi nii waa Pastef ñoo jël seen i parrainage jox leen ko ñoom pour ñu am ay député comprendre nga tey ñoom ñoo taxaw toppoon Ousmane Sonko di ko jaamu di ko neexal di ko tuddee projet di selfie di def lu nekk tey ñoom ñoo taxawaat di fexe ni ñu pëttaxale Ousmane Sonko bëgg mu des si kaso bi li waxoon nañ leen ko mais juste pour wax leen ni la donc ñoom mënuñu am estime ak respect au peuple bi dañoo nekk di nelaw rek mais suñu yeewoo tuuti dañ xam ni cette masse critique là lii jug ñuy taxaw ñoom dañu bëgg une révolution te lii c'est une révolution c'est pas de la politique man Karim Gueye kenn mënoo xalaat ma taxaw naa damay campagne di politique ay nit mais principe yi ma gëm gis ko di ko xeexal diine moo tax ma nekk si di campagne nii tey comprendre ba lu may expliqué donc ñun ñoom PDS duñ def lu dul rek xola ñu xamal leen seen bopp te insha allahu rabbi élection yi insha allah dina am le 24 ci jàmm ñu dem voté ji fal Diomaye Faye ci jàmm dem mu toog ci pouvoir bi ñoom ñëpp ñu kaj leen ca xaj ñoo tarrel Sénégal leer la macha allah ki nga xamante ne moom mooy Abdou Karim Gueye ñuy sentir vraiment le degré d'engagement ñu bàyyi la nga tàggoo. waaw maa ngi lay gërëm bu baax di la remercier sama système bi nga xam ne dinaa gis na ma ko trop nga di ma ngi taa ama di ko ziar bu baax a baax xam nga di leen bëggee ñëpp sama gars yi xam nga vraiment di ñaan yàlla rek yàlla defal ñu jàmm yàlla na Sénégal am jàmm yàlla nañ dem ci élection yu jàmm ñu jël pouvoir bi defar ko xam nga Diomaye nekk président ñu defar Sénégal defar ko ci jàmm defar ko Sénégal bu ne gis ci boppam waaw li fi nekk nag yàlla na nekk luy dimbali Sénégal yàlla bu yaakaaru Sénégal yi tas jërë ngeen jëf jërëjëf Abdou Karim Gueye mu nekkoon un honneur et un privilège vraiment ñu jàkkaarloo yow fii nga xamante ne moom mooy 24 Média TV ñuy wax ne rek modèle de don de soi pour la patrie moom laa toogal tey. non mais c'est je le dis je le prends du fond du cœur parce que peut-être xam naa ne gan yi ma doon am yëpp bii tey moom a gën a neex. macha allah jërëjëf macha allah c'est un plaisir parce que sama xarit ma liggéey fii sama xaritu xol muy liggéey fii nii. koo xam dañoo yàgg lool ñuy profiter pour remercier ko Ndeye Ngone Mbengue madame Faye parce que sama xarit madame Faye sama xarit la bu li yembee rek ci loxo dañoo yàgg lool maa moom macha allah wax naa maa ngi sama gars yi ma leen kii may demal nii sama voilà donc vraiment ñu lay gërëm di la ñaanal aussi hein di la ñaanal parce que wax dëgg yàlla taxawaay bi ci réew mi am na solo trop merci beaucoup et vraiment modèle nga pour les jeunes dëgg la modèle de patriotisme mais également de don de soi parce que réew mi lii la soxla parce que bu ñuy wax rupture ay jeunes yu mel nii la ñu soxla ay jeunes yu mel ni Abdou Karim Gueye xurum xaq vraiment mu nekkoon mbégte mais message bi aussi am na lu ndaw lu ma bëggoon wax allez-y je vous en prie patriotisme sol ay drapeau sol tu sais Diomaye muy président yuuxu xeex loolu du wax bi xam nga luy wax bi yoroon sa carte électeur dëgg la xam fi ngay voté nga teel ko lijjanti koo dendal ka mu dendal ka may seetaan ka toog ci salle bi yéen ñëpp ku nekk am nga droit jël sa carte électeur yow mi toog di ma xool jëlil sa carte électeur devoir la ñu changé bu mu njaam gi nekkoon Sénégal dañu toll ci moment boo xam ni histoire du Sénégal fii lay bari defaru ba faw baa mu yàqu ba faw kon ku nekk am nga ci part de responsabilité jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf Abdou Karim Gueye mu nekk vraiment un message très fort à l'endroit des jeunes ñu dem jëli li nga xamante ne moom mooy seen carte d'électeur parce que c'est l'arme ku ko yor rek wax dëgg yàlla doo bokk ci ñi nga xamante ne en tout cas dinañ indi changement fi nga xamante ne moom mooy ci réewum Sénégal ñu leen di sant di leen gërëm bu baax ci teewlu bi di wax ne kaddu gi rafetee ndimbal suñu borom la lépp lu ci am ay rëcc ñu xam ne doomu aadama moo matul di koy jéggalu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen wax ba beneen yoon ci beneen numéro li xew ci réew mi jërë ngeen jëf